su bëggee julli ji faw mu jaar ci jàpp raxasu kese kese du doy raxasu kese kese rek du doy moo tax làpp moomu di jàpp doon loo xam ne lii dëkk ak jullit bi moo ko ci gën a jege ndax lu mu néew néew dana ko def juróomi yoon par bés doonte njàpp mu nekk ak xeeti yéene yee ca borom di yéene waaye lu mu néew néew daal moom dana ko def juróomi yoon julli ca ak ay yoon yoo xam ne leneen la ca yéene waaye lu mu néew néew moom dana ko def juróomi yoon bokk yi nit ki nag lu muy def juróomi yoon bis bu set te mokkalu ko ba dund ci juróom fukki at dana jafe lool mu mokkal leneen dañ koo miin lool te yàgg tey jaxasoog moom moo tax mu mat di fàttali léeg-léeg ndax kilifa nee na woon fii ci dëkk bi miin yàlla nañu ci yàlla musal ndax miin dana tax a yàpp dana tax a xeeb te lu waay xeeb walla nga yàpp ko dootoo ca mën a jariñu moo tax jeexit yi nekk ci taqookum njàpp ak li ci ne ci ab yool ak ay tuyaaba moo ëpp fuuf li ci nit ki yëg rek ci ne moom fi mu ne nii ku set la ay loxoom set na xar kanamam ku ko séen mën koo gis boppam itam saa su nekk mi ngi set wicc ak i tànkam yëg gi muy yëg ci moom ak set li jàpp di def ci moom te yëgu ko mu ëpp fuuf ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dem ci saxiixu muslim da nga ko ci fekk mu ne bés du ngeen ñëw ma yee leen ci loo xam ne ku ko def yàlla dana ko faral ay ñaawteefam yépp yëkkatal ko ay daraja ñu ne ah kay loolu lañ fi wut loolu ak yu mel ni moom moo ñu tax di ñëw ci yow mu ne kon boog fexe leen bay taxaw ak njàpp fu ngeen toll te bari lu ngeen di dox jëm ci jàkka yi ak jumaa yi te saa bu ngeen sëlmalee ak julli ngeen waajalaat geneen nañu koy waajalaate nag mooy saa boo tàggoo ko njàpp nga waajaat nga dem jàppaat moo tax sëñ bu mag bi ci ay riwaayaat yu wér a wér a wér a wér waxuñu waxtu wu ne mu jàppal ko sax moom waaye wax nañ ne daf ca la boole di sañseel waxtu wu julli wu nekk kuy sañseel waxtu wu julli wu nekk nag njàpp taxut ñuy wax maanaam waxtu wu ne lam cay sol mën naa wuute ak lam soloon ca waxtu wee ndax nee na gan kenn du ko am di ko berndee la yàpp wu xab fexe ba boo jullee timis ci sam njàpp wala takkusaan mu nga ca julli ge tegale yetti waxtu julli ko ca li fekk njàpp maa ngay baax mën naa baax waaye nag liñ wax ne jàpp day dindi ay rëcc-rëcc ak ñaaw day fari bakkaar ay ñaawteef di yëkkati ay daraja da doon jar waxtu wu jot nit ki dem wutaat ndox doonte njàppam yàqoogut mu defaat li ñuy wax yeesal doonte njàpp du màggat bañ di ko yeesal waaye ay teggini wax la moo tax Seydina Usmaan nee na jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku jàpp na mu war a jàppe bu noppee rek bu ko yëgee ak bu ko yëgut ay ñaawteef yu bari yu mu defoon te yëkk wala yëgu ko mu ngay génn ci aw yaramam tàmbale ca kaw ba ca weyee ca weyi tànk ya di génn par ndànk-ndànk lu mu gën a jàpp muy gën di jeex lu mu gën di jàpp muy gën di jeex yàlla nañu ko yàlla jàppandalal kon boog li na ci jàpp ak li muy jël ci waxtu ni mu néewe ak ni mu yombe teewul am na ñoo xam ne dafa mel ne dara jaral leen ko dara ndax fu ñu mën a nekk bu waxtu julli jotee doonte nag jàmbaar lañ danañu jug def ni ñëpp waaye sàmmontante wuñ ci nag ndax yor nañu am njàpp wala yoruñu ko loolu it bokk yi lu mat a bàyyi xel la waaye rawatina fi nit di jaar door a jàpp am na ñoo xam ne bu ñu duggee ci wanag ak bu ñuy génn benn lay doon te moo ne teggi ni dugg ci wanag ak fexe ba mel na mu war a mel buy génn fiq daf koy jàngale na muy toogee ci wanag wi tàmbalee si buy dugg ci wanag wi tànk bi muy jiital ak lu muy wax